ay sama gars yi ñoo ngi soog di yegg si salle bi gis naa leen a gis gis naa leen a dégg nga dellu si waat nañ si YouTube channel bi xam naa dama bëgg a dellu si surtout pour koor gi ñu wane gars yi ni ñuy entraîné ci koor gi ndax ñu bëri xamuñu ànd seenul ni ñu war a liggéeyee ci koor gi ndax sa diet li ngay lekk li ngay entraîné lépp danga ko war a changer si koor gi ndax koor gi yàggul un mois rek la yenn saa nag avant koor gi sax nga préparé wu mais il faut nga changer sa programme sa diet ci biir koor gi wala avant koor gi ni nga war a def ak après koor gi ni nga war a def tamit mais tey biceps triceps dañuy commencé dañuy liggéey ñu commencé triceps nga man moom ma bëgg triceps léegi foofu la ñuy commencé def fii 3 sets après soog di changer. léegi ñu def suñu deuxième set. bismillah ngay wax bismillah bala ngeen a commencé gars fii moom booy wàcc na yeex mais booy yéeg tamit da gën a yéex ah bàyyi leen baranti bi dem ba jeex yaa sama vidéo yi da ngeen gis ma naan na yeex yeex bi booy wàcc na yeex mais booy yéeg tamit foofu la sa muscle bi gën a ñàkkee doole gën a weak foofu tamit booy yéeg da ngay yéeg ndànk ba yéeg ci kaw soog di wàccaat yéeg bi yenn saa ñu bëri dañuy bàyyi weight bi di leen contrôler maanaam da ngeen di bàyyi lii mu leen di pousser di leen wax li ngeen def mais kii moom yaa ko ëpp doole booy yéegal ndànk ba wàcc ndànk. temp yooyu ñu def suñu dernier set fii dañ fii bëgg a def 12 ba 15 dañoo wàññi suñu poids bu baax pare ñu changer exercice Six, 7, 8. Ma dolli ci yeneen 3 ndax mu mat. ñun waa équipe dem ba jeex. léegi buñ paree si bii si baar bi ñu jël yeneen 3 sets yoo xam ne kii bi dañuy utiliser. sama camarade moom ñu bëri danañ ci jaar mais loolu moom problème loolu duñu sonal la léegi bii same thing 3 sets nga fiy def mais na oyof ba yéeg na yéex yenn saa yi sax dama koy fàttali sama bopp ndax man si jëmm dama koy fàtte mais boo yéeg na yéex non man mais booy def lii loolu mooy goals bi boo dee train to failure mooy nga dem ba mënatoo dem nga xam ne affaire bi dalay forcer nga teg ko loolu moo tax ngay màgg sa yaram bi day dagg daggee dagg googu muy dagg ba tëddee nelaw noppalu lekk jël ñaari jours yoo xam ne muscle bi nga liggéeyoon doo ko liggéeyaat léegi gis nga mu commencé màgg mu lay wax ni science la booy. léegi ñu def suñu 3e set fii après ñu changé
No, go ahead. Don't worry about it, man. Dimbi ah su ma nekkoon xale ñu ënd ma fi ma commencé jooy fii da ngay yëg loo xam ne ah lu doy waar di dagg man luy dagg ci biir foofu nga xamee ne yaa ngi liggéey foofu nga xamee ne affaire bi mi ngi dugg xam nga luy dagg ci biir. ok léegi ñu dem si next exercise. all right li gën a garaaw mooy muscle yu bëri mën nga koo liggéey saa ngay changer machine te ni triceps mën nga taxaw fii rek liggéey ko moo nga def ñaari exercice yi ma la mujjee woon après nga boole si bii. I go over my feet. Ada dan kecil. fii da ngay wàcce lii moom tolloog sa ndigg fii wala lu ko gën a suufi tuuti rek léegi mën nga utiliser lii wala sax nga dindi lii utiliser lii rek defee ko noonu mais lii boo ko defee benn par benn ngay def lii soo ko boolee mën nga defandoo ñaari loxo yëpp mais li si ëpp importance mooy boo yéegee ba fii nga extend lii mu stretch nga yéegal lii ba fii di génn nii nga soog di wàccaat te ba ngay booy wàcci nga bañ a wàccaale fii mais ngay wàcce lii rek ok. alright léegi pour wan na li ma doon wax léegi xaaral ma changer lii bàyyi si lii rek mais pour nga mën a jàpp ko il faut nga dindi lii yéegal ko tuuti soog di dugal poids bi nga bëgg a def yaa ngi comprendre ndax boo ko bàyyee nga mën a jàpp fii ok léegi njëkkale suñu ndeyjoor bi fii Six, seven, eight. Def bi si benn côté bi tamit bismillah. léegi exercice yi moom amul benn boo xam ne da nga ko war a def maanaam bëri na ñu lay wax naan boo deful exercice bii sa loxo yi du màgg boo deful bii sa loxo yi du màgg léegi mën nga changer mën a wax ak sama cameraman bi boo dul changer am na exercice yoo xam ne jëru nga koy def bu fekkee ne sa loxo yi day metti boo koy def bu fekkee ne gënul mën nga changer exercice bu mel ne deadlift ñu bëri dañoo foog ne dañ ko war a def même bu dee metti seen gannaaw sax de léegi bu la neexee deadlift gannaaw lay liggéey mën nga utiliser yeneen exercice yoo xam ne du metti sa gannaaw mel ne lat pull down rows bar fix you know there is a lot you can do léegi lu mel na loxo fi mu nekk nii am na ñoo xam ne bu ñuy def nii duñ mën a taxawal seen gannaaw day metti wala seen loxo yi di génn nekk fii day dugg léegi bu la neexee mën nga ko substitute changer ko def ko ci baar bi fii mën nga taxaw def ko bu la neexee tamit nga toog def ko wala nga utiliser daal so bu leen kenn découragé
bu kenn tax ngeen décourager ndax loo xam ne mënoo ko moom da ngay wut loo man da nga def ko benn waay bu nekk ne di kën fu gaay fi lu ne lañu def I try to like. Yeah. ma wàññi benn def sama dernier set. You said like this? Bismillah. Alright, léegi lii pour surtout sama gars yi nga xam ne amuñu poids du ndem saal xam nga wala jegewuñ saal te boo amoon benn chaise nga bëgg a liggéey sa triceps nga amoon benn chaise boo mën a toog mën nga siy toog di def exercice bi dips la tudd dips like dips dundu gis dip dundu gis nga wàcc yëg wàcc yëg wàcc yëg da ngay jege chaise bi nag ba sa gannaaw di ko laal yëgaat wàcc yëg boo demee ba 12 15 boo demee ba tàmm ko sax man nga di def 20 gis nga fii mi ngi commencé génn man nga dem ba def 20 30 noppalu def ko 4 sets soog di changer léegi boo defee 1 set nga noppalu 1 minute nga defaat sa next set ok jàppal bu dëgër côté yëpp nga soog di wàcc bii bu la neexee tamit nga def ko mu gaaw ndax ci nga koy gën a yëg sax last set, huh? Alright, léegi pare nañ triceps
ñu dem ci biceps. dara nekk ci oyof mopp tuuti mën naaw booy. alright sama gars yi ñoo ngi nii pour biceps léegi. bismillah. biceps yenn saa yi biceps ak triceps yëpp boo koy def yenn saa yi booy wàcc jëru ngay wàcc ba ci suuf soo di yéegaat boo yemee fii rek mën nga yéegaat fii yéegaat fii yéegaat fii yéegaat bu la neexee tamit boo defee bu yéex a yéex boo wàccee ba ci suuf boo yéegaatee nga téye wàccaa ndànk yéegaat téye wàccaa ndànk yéegaat téye yooyu yëpp ay different variation yoo mën a def la bu ko defee yow nga maximize sa potential bi nga am ci sa loxo yi ak sa yeneen muscle yi mais boo dee def same thing every day loo def tey boo liggéeyaatee bicep nga defaat ko xam nga mën nga bañ a gis improvement ci ni nga ko bëgg gisee changement bi day tax sa yaram bi li mu tàmmoon keroog bu ñëwee tey nga changé ko nga xam ne sa yaram du dem ba tàmb ko. ok ñu def one more set wàññi suñ poids yi. bii nañuy def bu yéex téye ko ci kaw. ok sonn na foofu la ñuy yem après ñu dem jël dumbbells def benn par benn léegi bu ñu paree fii dañuy ñëw fii dañ fiy def 2 sets yoo xam ne 16 bi nii lay mel après ñu wàcce ko def yeneen 2 sets all right ñu xëy benn par benn bismillah. fexe nag ba wéeru ci chaise bi. loxo bi lee mu wadd yaa léegi 2 sets fii wàcce ko def yeneen 2 sets suñu second set leen fàttaliku na jug wéeru soog di commencé. léegi pare nañ foofu wàcce ko def yeneen ñaari sets. Jamal, is it focus? ok bu la neex nga teg sa tànk suuf wala fii.
ok def one more su noppaloo ba pare def one more ba pare ñu dem si beneen exercise bu ñu jógee foofu ñu def beneen bu nekk suñu dernier exercise ñu soog di dem. bu naa la jox sax 19h50 oui yoo xam naa lay mu tëj quoi 9h lay tëj ok. léegi suñu dernier exercice fii lañ koy defee forearms la ñuy liggéey mooy fii nii ba fii ak fii nii biceps triceps ñu defagul léegi dañuy matale arms bi yëpp def fii nii forearms. alright léegi kii bi cable bi sa loxo bi si kaw nga koy teg sa baaraam bi fii ci suuf soog di yëg same thing la bu mu gaaw jël sa temps wàcc ndànk. te nii ñoo ngi soog di pare fii leen ma commencé xumb ndax gars yi ñuy jouer musique mais pare nañ te xam naa dama leen di bàyyi fii ba beneen yoon incha allah.